te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk comme ni ñu doon koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci chaîne bi bu fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager like commentaire ñëw nag si vidéo bu amam solo nekkat ay jàngat ay révélation comme ni ñu koy defee saa su nekk coow li nga xam ne doxoon na si diggante soxna si ak ki nga xam ne nag moo di Marème Faye Sall président bi fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall mu nekk coow loo xam ne nag gis ngeen soxna si bi mu génnee li nga xam ne nag wax na ko ne nag moom la jotee ak ki nga xam ne moo di Marème Faye Sall waaye tamit ak jëkkëram ji fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall dinañ si ñëw ak yeneen révélation yu bees yoo xam ne nag des na ko si amal àndu si ak ki nga xam ne moo di Mady Diop patriote mu daal si def nag ay analyse yu pertinente ay révélation yu am solo ñu dégtal leen ko ngeen daal di koy teewlu bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partagé commentaire jaa ngeen jëf ñu dégtal leen vidéo bi ngeen daal di koy teewlu. encore une fois di encouragé soxna si baax a baax di ko encouragé bu baax a baax ci njàmbaarte gi mu def donte di gën a saay naan dafa saaga ma ne dëgg xam nga ñoom nag dafa ñu wax dañoo fonk saaga nga xam ne seen xeex mooy saaga waaye soxna si ab laajam la laaj li xewoon même bu fekkoon ne Macky du mu génn di rey defe naa ne moo jëloon garan teg seen loxo mu defe naa ñëpp ci d'accord pick-up yi daan génne di rey nit ñi di daw di delloo siège APR pourtant parce que dañoo tas a parti booba ku ko tasoon du Macky Sall dañ kon moo ko tasoon du Macky Sall wala déet wala da ngeen a yaakaar ne man maa ko tasoon wala Sonko ko tasoon déedéet kon doole réew mi mu yoroon daan ca def li ko neex la ko naqari daaw ko ca def ku ànd ak moom mucc nga loo def Sërëm Bandiaky mi ñu jàpp waaye dama leen di laaj nëgën daaw kan moo ko mën a jàpp kan moo ko mënoon a jàpp kan laa wax kan kon soxna si la mu wax lu mu war a wax la mu def lu mu war a def la léegi nag li ci am solo mooy la mu jeexale te incha allahu tribunal ba bu soxlaa ay ndimbal daañ ko jàppale ji bu soobee yàlla parce que moom it pelente na état du Sénégal xam naa foofu incha allah daañ ci waxtaan yeneen gaa nga xam ne daañ ci xeex beneen xeex di sant yi bu baax a baax si nga xam ne su mooy sunu ministre des affaires étrangères taa Yacine Fall ndeysaan di ko ndokkeel bu baax a baax ndeysaan day taa Yacine Fall bari ki dem rek bi ma demee Louga rek ki ma demoon ndeysaan mooy wax ne man xaw ma ko woon sax ndeysaan mooy wax ne ma ni mbokk la ci Dieynaba Fall def naa si rakkam la ma wax ajata Dieynaba Fall Dieynaba Fall mooy boobu ndongolo démb bi ma jëmee Louga lañ ma ko wax xaw ma ko woon di ma wax ne ma rakk la ci def naa ñoo bokk ndey ak baay moom Dieynaba Fall benn Dieynaba Fall am na ñu ko xam politicien la woon kon moom it di ko ziare di ko ndokkeel parce que taa Yacine noonu lañ koy waxee taa Yacine numéro loolu laa jaaree sëriñ sax daa nekk xam naa ma yaay waaye noonu lañ koy waxee ma waxee ko noonu ala kulli xaal di ko ndokkeel moom it ndax taxawaay bu rëy bi nga xam ne moom la taxaw parce que moom it moo taxawu soxna si wutal ko avocat ci sens yi ñu daal di ko bàyyi ndax moo nañ ko fa téye waaye comme mbirum diplomatie la te wax dëgg yàlla ki nga xam ne moom lañ doon taxawal dootu dara moo ngi mën a yem dootu dara waxoon naa leen ko dama leen waxoon ne leen le 2 mai bu jàllee décret Macky Sall moog day béy ñoo yem loolaa leen waxoon non moog day béy ñoo yem wala day béy sax ëpp ko njëkk te muy dëgg décret ba sax ngeen déggatu décret ba kenn déggatu loola waral taa Yacine Fall daal di ci taxawaay jël avocat jëlal ko avocat moo waral ñu daal di ko bàyyi moom it mu pelente Macky Sall ak ñi ànd ak moom donte Macky Sall pelente na waaye moom pelente da defe naa ne pelente mi incha allah mu ëpp mooy am ndam ndax moom dañ ko saaga te moom saagawul la mu laaj nag bu tribunal ba jotee bu soxlaa ay ndimbal soxla ñu ko jàppale tribunal ba ñoom saar ña fa nekk ak ñu yëkk ci àll bi sax fenn fa ndimbal na fay jóge dem témoin ji ko wax ne li mu wax dëgg la Macky Sall dafa rey ay nit soo mën nañ fay ay photo la mu def ci Sénégal ba ndaw si ko laaj mën nañoo luye sa oto bii waa ji gars yi yoroon Amérique yóbbu luye ko foofu wane ne image baa ngi nii lii la Macky Sall def Sénégal jara sax ñu manifesté foofu wax ko et loolu nag defe naa incha allah waxoon naa ne buñ fàggee daañ ko def mooy buñ demee ba état du Sénégal soxla ko bu soobee loolu moom yomb nañu waxoon naa ko fii defe naa jar na dem fii ba Maroc manifester ne état du Sénégal da koo soxla pour ñu jëli ko waaye loolu nag li koy def mooy nañu taxaw ba élection yii di ñëw incha allah ñu gagné assemblée nationale comme ni ko waa ji waxee lu bon 99% sa nañ gagné sa 100 nangam 130 100 wala 140 député bu ñu ko gagné incha allah liñ bëgg yëpp maanaam nga ne Macky Sall dafa baax waaye mën na koo tëj lu foo xam ne waxoo dëgg loolu du dëgg lam man moom def na ko mooy fen sarse ko fen soxna si wax na ko fen jël ay rapport dem ko yàgg a defee fen parce que bul fàtte Macky Sall kat Diomaye mi ab terroriste lañ waxoon ne moom bul fàtte loolu yow mi la nga ko daan wax président Sonko waxuma ko ab terroriste lañ
lu ne ngeen wax ko kon fen ak kàcc sarse nit wax ak ko mu def Amidia mii ñu def ci lycée ab force spéciale lañ ko waxoon ay commando force spéciale boo xam ne impôt yi demeen Amidia kon fen la fa man loolu rek la man mënu leneen am maa nag ni soxna si wax man bu doon mën a dama koy dagg mbéj laa wax Macky Sall na ko yàlla dimbali beexi bis bu ñu dajee ci avi bu ma doon tukki tey muy dagg bii ñu ne Macky Sall premier cas jël dama jël premier cas nekkante ak moom laa dama koy dagg mbéj laa wax te it ba ca kanam Macky Sall ba ca kanam yow ay bakkan ñoo dee ci loxoy Macky Sall xam nga li nga wala xamoo ko may wax nga naan Maroc may wax nga naan président waxoo dëgg Macky Sall fu mu nekk président ex nga naan la ex président moo tax muy xaj-xajloog nit ñi ci première classe yi amagul gisagul dara sax da nga ne dañ ko toroxal bàyyil ba mu des Sénégal ne day campagne te gëwuma ko sax fukki junni xelam ak juróom-ñett xalaat ko na campagne wallahi bu campagne da nga gis ku dagg ko daan ko ñaf ba mu bëgg a dee te du ca man dara amatul néew wi tey Macky Sall bu demoon Sénégal tey na campagne ay tey bu campagne woon xam nga bu njëkk am nay nervi lu bon ñu am yaakaar ci lay gagné mi ngi mel ne gaa mi waaye na wàcc na dem campagne rek daañ dagg lu borom laax te kenn du ko faj na dem campagne ma wax nga naan ma Sonko yow boo ko waxee loo koy wax lan la def Sonko lan la wax xalaatam xam-xamam wax ji mu njëkk a tàmbali bind livre dajale nit ñi doo débat d'idée nit ñi di ko saaga Macky Sall tam ne ci fen ak i kàcc na ko da ngaa viol changé débat bi complètement nit ñi bañ na du ci dal bala ci xew nga naan Macky Sall li ngay wax dëgg la ci yow ancien président na dem Sénégal laa wax nga Macky yéen a xamul Macky waaye yéen a xamul seen bopp waaye Macky xam na boppam de fan yee France googu nga xam ne soon yi nga xam ne soonam la wax le 10 bii le 10 defe naa suma juum le 10 bii defe naa le 10 octobre yaakaar naa suma juum am na benn meeting bu mu fa doon def defe naa France est-ce que dàq ko li ma jot ci xibaar dem xaw barki dem dégg naa dàq na li ma jot ci xibaar am na meeting bu mu fa doon def waroon daje ak militants yi Paris suma juumul dàq na ko de pour wax la ne Macky te it man naa am foofa dana fa am jàmm ndax foofa moo tane waaye Macky dama leen waxoon fii ci groupe bi ne jàmmam jeex dama ne même tey bu deewoon tey laa ndong bu demee ca laaxira fekk xale toog di ko xaar maa la wax loolu buy dem fekk xale toog di ko xaar amatul jàmm adduna mi waxuma la ko gis nga Maroc gi waa ji dafa ubbi baal bi dong man kay gën a na sant yàlla ndax Macky comme mi ngi booxaloo gars yi ci première classe yàlla mën naam ñu daje waaye bu ma dama koy dagg mbéj laa wax dagg mbéj dofam bu ban boobu ñaata la jëf pour dof Jamra sax bu koy sànni ma nga defee ne man Macky Sall Marème Faye Sall buñ ne moo saaga dof bu mel ne Macky Sall Marème Faye lan laa koy mi man Jamra sax boo koy sànni wane sax ndof pale ba ngay wane sax ndof di fecc di tëñëxoo ko dof mujj gi sax yu garaaw la ñuy wax ci pale ba lu garaaw la ñuy wax waaw dégg naa mujj garde yi ñëpp lay daw di song dañ koy wax garde yi lay daw di song ay yow munoo bàyyi tapale gi caaxaan dong bàyyi tapale Macky Sall du dara laa wax moo doyadal Sénégal yi toroxal leen bakkan yi tëdd yëpp ci loxoom na loolu muy dëkk Sonko bi ñu koy jéem a toroxal liñ ko teg lépp nee naa la fii léegi bi nervi yi di génn di armé wu di rey nit ñi dañuy daw fan lañ dugg APR pick-up yi APR lañ doon di mu ñu Sonko de déedéet nga bàyyi ci xel du waa Pastef ñoo yoroon ay arme police nationale ñi yoroon ay arme ñoom la ñu àndal ñooñu kan la ñu liggéey du Macky Sall police nationale bi ñu def conférence di wax kan lañ doon ñan lañ waxal pick-up yooyu doon ànd ak ñoom ñan la fu ñu daan jógee bàyyil tappale ak i caaxaan la Macky nag na ko fi yàlla bàyyi rek ba ci kanam incha allah ay mbiram dana gën a leer bu soobee yàlla